salaamaaleykum samay mbokk samay xarit samay am di jàmm maa ngi leen di bége bu baax a baax ak mbégte te di ñaan yiw borom bi mën a ànd ak yéen jërë ngeen jëf ci déglu bi ak may nopp gi saa su nekk waaye tamit bëgg nañ leen a fàttaliku li nga xamante ni moom lañ nekk di jàngale saa su nekk te mu ëmb suñuy njàngale xalaatal ci sa mucc mbokk yi ñu ngi fii ci àddina te ñun ñëpp niñ ko xamee àddina day wéy ñun ñëpp ay doxandéem rekk lañ fi ay gan waaye ndekam àddina day wéy te ñun ñëpp dinañu génn àddina benn bis kon li am solo mooy ëllëg li ñuy fekk ji waaye du liñ fi bàyyi ak li ñuy def tey li gën a am solo te mu soxal bépp doomu aadama te yàlla bëggal la ko mooy nga am mucc tey jii ndax yàlla lim la waajal ak lim la dencal fële moo ëpp fuuf li nekk fii te gën a neex te ëllëg ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañ ko dinañu nekk ci teewaayam mbokk yi lan moo gën a neex nekk ci teewaay yàlla benn bis nekk ca ngàngu ne ci nguuru yàlla di ko màggal suba ak ngoon dootu amati dara luy naqar ak mettit ak coono waaye foofu da ngay dund ba faw mbokk yi maa ngi leen di fàttali lii rek ngir seen xel mën a dem bu baax ci seen mucc yàlla seen mucc daf ko soxal lool te daf ko yitteel loolu tax mu saraxe ki nga xamante ni moom mooy Yeesu mu dee ca bant ba ngir seen bàkkaar sa mucc soxal na yàlla lool bëgg na nga desuwaat ci moom waaw ñun ñëpp dañoo réer ni ki ay xar waaye yàlla li muy xaar ci yow ak man mooy ñu desuwaat ci moom miy sàmmukat bu baax bi te bëgg ñëpp jërë ngeen jëf mbokk yi tey dinañu wéy suñu njàngale tey dañuy gis benn nettali bu am solo ñaari gumba yi nga xamante ni Yeesu wéral na leen mbokk yi comme niñ ko gisee Yeesu bi mu nekk ci jamono booba ñëpp déggoon nañ turam tey xamoon nañ ko lu ko waral ndax kéemaan yi mu doon def ak fu nekk doon na fa dem fii Sénégal su fi amee nit kuy def yooyu kéemaan yu mag di dekkee ñi dee di wëral gumba yi ak feer bu mën a doon ci lu wér na mbooloo mépp danañu ko dar fu mu mën a dem nit ñi danañu ko fekk fees bi de lu ko waral parce que nit ñi dañoo bañ kumpa nit ñi dañoo bëgg a gis nit ñi tamit dañuy sawar a topp ku mel noonu ndax bëgg a gis rek li muy def déglu bu baax li kàddu yàlla wax mu ne bi Yeesu jógee foofa ñaari gumba topp ko di wax ca kaw naan yërëm ñu yow sëtu Daawuda bi noonu Yeesu dugg ca kër ga gumba ya topp si ko Yeesu ne leen ndax gëm ngeen ne mën naa def li ngeen ma laaj ñu tontu ko waaw sang bi kon Yeesu daldi laal seeni bët ne leen na am ni ngeen ko gëmee ca saasa seeni bët daldi ubbiku Yeesu dénk leen bu wér ne leen moytu leen kenn xam ko waaye ñu génn rek siiwal turam fu nekk mbokk yi fii nettali bi dafay wax ci ñaari gumba ñaar ñoo xam te dañoo gumba woon amoon nañ jafe-jafe waaye tamit xamoon nañ ne Yeesu mënoon na leen wéral maanaam déggoon nañ Yeesu di def ay kéemaan moo tax bi Yeesu jógee foofa ñaari gumba topp ko ñu daal di topp Yeesu ci ginnaawam di wax ca kaw naan yërëm ñu yow sëtu Daawuda bi jamono ñëpp ràññewoon na Yeesu Christ ni kii sëtu Daawuda nga xamante ni yàlla diggoon na ko ki nga xamante moom mooy suñu maam Daawuda ne ci askanam la musalkat bi di soqe ko noonu Yeesu dugg ca kër ga waaye gumba yi topp si ko gumba yi topp ko ba ci biir kër ga ndax amoon nañu ngëm gu wér na Yeesu mën na leen wéral Yeesu ne leen ndax gëm ngeen ne mën naa def li ngeen may laaj mbokk yi ngëm dafa am solo Yeesu ku mu mas a faj wala mu mas a jàkkaarloog yow dafa lay laaj ci lu wér ndax gëm nga ne mën naa laa wéral ndax gëm nga li ngay ñaan ne mën naa am ndax gëm nga ngëm dafa am solo mbokk yi yàlla mënut a def ci nit ki nga xamante ni gëmut wala xolam dafa dëgër wala dafay sofental li nga xamante moom mooy kàddu yàlla ndax gëm ngeen ne mën naa def li ngeen may laaj déglu bu baax li gumbay tontu ñu tontu ko waaw sang bi gëm nañu ne man nga ñoo wéral gëm nga ne mën nañoo faj moo waral ñu topp la ba foo dugg ci kër gi kon Yeesu daal di laal seeni bët ne leen na am ni ngeen ko gëmee ca saasa seeni bët daal di ubbiku su gumba yi gëmutoon duñu jot wér suñu soofantaloon wax Yeesu duñu wér suñu amoon gëmadi duñu wér noonu ñu daal di wér daal di jot wér ca bis boobu di xoole xam naa ñu sant di tëb di màggal yàlla mbokk yi di ko sant ci lépp li nga xamante ni wéral na leen mbokk yi
mbokk yi Yeesu dafay ku bëri yërmande lool te sa jàngoro ak sa feebar daf ko yittal lool tey daf laa bëgg lool waaye li muy njëkk a xaar ci yow d'abord mooy nga wane ngëm gu wér ne mën na laa faj ne am na kàttan ngir faj la. mbokk yi yàlla mënut a def dara suñu dund te gëmuñu ko, yàlla mënut a liggéey suñu dund te gëmuñu ko, parce que nit ki nga xamante ni gëmut kenn mënut a def ci dara. yàlla bu la bëggee faj mais gëmuloo ne mën na laa faj sa biir xol, gëmuloo ne li ngay ñaan mën nga koo jot, gëmuloo yàlla du def dara sa dund mbokk yi. mais ngëm moo jiitu lépp. ngëm dafay jéego bu njëkk bi nga xamante ni fa la yàlla mën a sukkandiku ngir mën laa wéral. noonu bi leen Yeesu faje pare mu dénk leen bu wér ne leen moytu leen kenn bañ koo xam. Yeesu bëggutoon ñuy siiwal turam fu nekk ngir nekk nit ñi jàppe koo xamante ni luxuskat la wala def ko kéemaan. déedéet moo war a Yeesu ñu bëri bu laan masana faj dalaan dem leen ngeen denc li nga xamante moo xew seen dund, waaye ñu bëri mënuñu ko. waaye ñu génn rek siiwal turam fu nekk, ñu génn rek commencé siiwal turam di wax fu nekk ne moo ñu faj, di wax fu nekk di siiwal turam. moo waral Yeesu fu masaana dem mbooloo mi topp ko, ndaxte ñëpp ñu masaana faj buñ génn dañuy siiwal turam di wax ci moom ba ñëpp di ko yëg, ba ñëpp di ko dégg. moo waral fu masaana dem ñëpp di daw di ko karij. waaye ndax Yeesu bu nekkoon ku bon, wa ndax Yeesu nekkoon ko xamante ni dafay nit def nit ñi lu bon, ndax nit ñi danañu daw jëm ci moom? déedéet. waaye dafa doon wéral nit ñi, dafa amoon bëggeel gu tar ci nit ñi, dafa doon jàppale nit ñi, dafa doon dooleel nit ñi. moo waral nit ñi doon ko seet fu nekk di ko topp. mbokk yi mën naa am yow may déglu tey gumboo, waaye am nga benn feebar bu métti, moo xam feebaru guddi wala feebar bu mën a doon, waaye maa ngi lay ñaan rek nga woo Yeesu te gëm ne mën na laa wéral, dina ko def. yuuxul ak yuuxu bu wér, woo ko te nga ubbil ko sa xol, Yeesu mën na laa wéral te dina ko def. waaye d'abord na nga njëkk a gëm ci sa xol. gumba yi dañoo topp Yeesu fu nekk ndaxte gëmoon nañu Yeesu mën na leen a wéral. bi leen Yeesu laajee ñu ne ko waaw sang bi, gëm nañu. yàlla mënut a def dara suñu dund te gëmuñu ko. kon mbokk yi fii la ñuy yem bu baax te di leen sant bu baax. sama xol dafa fees dell ak mbégte. jërë ngeen jëf. sama ñaan mooy yàlla wéy di leen barkeel di ubbi seen xol te it yàlla mën a amal lépp li nga xamante ni moom la yéene. waaye bu leen fàtte ne yàlla bëgg na leen lool, sopp na leen te seen mucc soxal na ko lool. waaye loolu lépp d'abord na ngeen njëkk a gëm ba pare ngir mu mën a amal coobareem. jërë ngeen jëf ci déglu bi. maa ngi leen sant bu baax te di leen gërëm ba beneen yoon, di leen jox dig daje ba beneen yoon. jërë ngeen jëf.